relâchement. ñu ngi relâchement boobu mesure yi jël ñoom moo ko indi moo ko provoqué. mesure yu mujj yi moom man neewoon naa te bind naa ne man comprendre ma parce que su fekkente ne ba ñu déparé quelques morts rek la ñu am nga dëgëral ñu dem ba morts yi di yokku nga yolomal nit ñi dañuy mujj ne kon la ñu doon wax rek la affaire bi amul. Alors que tant que hôpitaux yaa ngi fees tant que ay dee mu ngi am tant que wàllante ngi am dañu war a yokk moytu. Et en même temps Pape Alé war na am ay habitudes yu bees yu ñu Covid bi bàyyeelee donte su demee itam am na ci yu baax yoo xam ni war nañ ko mën a garder. booleeg yeneen defaraat jikko yi li am solo moo di jikko yi réew ay jikko yu rafet. moo ko mën a tabax ñoo koy tabax ay nit yu jub. mais est-ce que sénégalais yi mën nañ am loolu bu ñu gisee ne yow élite bi lay jiital. nekk sa kanam. bu ñu waxee mu dañ. lu ñuy njëkkante mooy enrichir. protéger sa famille. fexe ba yow li nga sa meññeent ñoom ñëpp. dootuñu toroxati. te ñu nekk position yoo xam ne biir na leen ne loolu mënuñu koo am. bu nekkee ne luubalul xaalis. kooku nan nga mën a ñëw joxe ay leçons d'éthique et de morale au peuple. loolu mooy li xew moo di. comportement ñiy diriger dafa war a doon exemplaire. su nekkee exemplaire ba pare ñu am ñoom sañ-sañ sanctionner bépp contrevenant mais su fekkee yow sa comportement c'est pas exemplaire que nga yilif xamal na la. parce que la plupart des formes d'impunité yi ngay gis fii dafay fekk ne que nga yilif su defee naka su dul noonu soo demee ba koy songu dana la ne xam naa. su la ko waxul itam dana la ko xoolee. dana la ko junj. dana la ko xoolee ba nga yëg ne kii de am na lu mu xam. te loolu mooy li xew ci réew mi dafay mel ni parce que am na ay mbir yuy xew nii munoo comprendre tey ma jëlal la yow am na dossier boo xam ne bii yaa ngi ci liggéey bu baax nii fan yi mais dossier boo xam ne bii dafa waroon nekk interne à la Sénélec. su nekkee ci biir mbedd mi. directeur di tuumaal ancien patron. bu nekk te mu nekk ministre lu dee ni jaxasoo boobu. mais loolu président moo war a arbitrer. ma ngoog nag. mooy li ma la wax ñun mënuñu comprendre que fi mu nekk nii ñu tal suñu bopp tal suñuy bakkan. ñu war a mën a toog weer te woowu ñu nit ñi ne leen lii moom na dakk tey directeur. général mënul weere ancien patron di ministre am. sur la place publique. mais est-ce que du loolu moo gënal président de la république pour. loolu am na ñu koy wax en tout cas. mooy modèle de gouvernance am bàyyi leen ñoom ñuy reyante seen biir. moi je suis bien dans mon coin. waaw mais loolu nag dafa war a jeex ci réew mi c'est-à-dire que réew mi. absence d'autorité. loolu am na ci mais am na aussi peut-être parfois volonté perverse. boo xam ne bii il faut que nit ñi analyser ko. xam nga loo mën a reprocher amoon nañ Sénégal. lu ñu dencoon mu yiw. mooy yenn fonction yeeg yenn poste yi ñooñu buñ doon politique sax. duñ ko defee nii. mais forte politisation bi lu mu jurit mooy guerre gu bari. marché luubal. pour am xaalis pour mën a gérer base politique. loolu d'accord naa ci ak yow xam nga la haute administration ni nga ko waxee. colonne vertébrale bi c'était ce que l'on appelle les grands serviteurs de l'État. les grands commis de l'État. ñi nga xam ne ñii ci école nationale yu mag yi lañ leen daan former dañuy am code am éthique am déontologie même suñu faree duñ ko fësal. waxuma la nag di am carte parti di dugg ci àll bi di dem di ñëw loolu moom daanuñu ko waan daan def. mais am na ministre yoo xam ne saa boo leen invité bu ñu toogee ci yow seen secteur bi ñuy gérer sax bu lu ci wax dara. déedéet politique rek la lay wax. te loolu loolu dafay fausser règle yi nga xam ni république war na ko mën a am xam nga suñ demee ba fal ay nit moo tax man toujours àndoon na ak ñi nga xam ni dañuy ne suñu falee nit président na démissionner bopp partem. parce que effectivement suñu demee ba fal la léegi yaa njaboote ñëpp man voté wala ma président Macky Sall mais mooy sama président. te su doon sama sago fépp fu ñu koy wax lu ñaaw ma taxaw. défendre ko parce que mooy suma président réew.
en tout cas su ko beneen réew mun naa nekk ci biir di ñaxtu mais su ko beneen réew attaqué war naa mën a am sañ-sañ ne non suma président réew xaaral ma défendre ko mais su fekkente ne ñoom ci seen bopp won nañ la ne yilifuma la wala faalewuma la man ñi ma voteel lay toppatoo loolu dafay jur ci réew dafay xajamal ànd bi loolu nag soo ko toppee ba ci élus locaux yi suñu demee assemblée soo demee ba nekk assemblée au parlement war nga mën a xam ne représentation nationale sax lañ koy tuddee war na mën a ma nekk un député de l'opposition benn ñëw saisir ma porter une cause. mais ñoom majorité dañuy wax ñun député Macky Sall lañ ñoom loolu la ñu wax. ils ne sont pas les députés du peuple mais député Macky Sall. loolu koy dégg saa su ne. dañ koy daganal mais suñ ko réfléchir war nañu mën a xam ne loolu rafetul parce que pouvoir exécutif pouvoir législatif pouvoir judiciaire. mooy est-ce que loolu am na fi. amatu fi dafa jaxasoo complètement parce que xoolal léegi ni gars yi di passer d'un pouvoir à l'autre xam nga pouvoir judiciaire léegi da ngay gis nga wax ku nekkoon pouvoir judiciaire war a retraité ñu jàllale la ci beneen ñu recycler la ci beneen pour service rendu voilà yooyu yëpp daf fi am na ci yoo xam ni yàggoon na fi amoon na fi mais yooyu yëpp dañu war a toog tey sans esprit partisan absolument xool suñu avenir u réew xool suñu avenir u doom est-ce que mun nañu am benn séquence boo xam ni souvent yow da ngay citer Maam Abdou da ngay teg ay audio en 88 lancé woon na fi pour que ñu def concorde nationale mais moom daf ko présenté woon wax naka la ko gisee waxtaan ceeg waa église bi waxtaan ceeg ñëpp ba ñëpp ne ko ok mais politiciens yi lu xas dugg seen loxo te ànduñu ci danañu la ne en surface ànd nañ ci après ñu xajamal ko mais jot na parce que réew moom kenn mënu ko doxal ci man kenn il faut ñu boole doole yi mais buñ ko doole ci kaw fen na fondation yi nekk dëgg nekk yéene réew mi jàmm nekk itam ñu jox ku nekk sa cër mais dafa mel ni est-ce que foog nga ne c'est possible parce que état de manque de confiance bi am c'est tellement profond que est-ce que c'est possible mooy li ma la wax foofu laa la doon wax ni tout à l'heure ñu bëri ñi ne tekk parce que bëri na fi de Sénégal Pape Alé man loolu laay wax médias yi ma ni leen man su may seetaan télé yi souvent ak di déglu rajo yi man ñu bëri ñi ma xam ci Sénégal te naw leen te man ak yow ñuy dem di leen sukkal wala di leen waxtaanal wala di jël seen xel doo leen gis ci médias yi jamais réew mi dafa riche ci nit Sénégal c'est pas le Sénégal médiatique n'est pas le Sénégal sunu réew du ay bugguma tudd tur mais du yi ñuy wone sur les sites la prostitution la non Sénégal gën na riche loolu ay boroom xam-xam ñu ngi fi toog ay même des anciens hauts fonctionnaires yoo xam ni yi servir nañu la République seen loxo set wecc am na fi bëri na fi ñu ngi toog léegi diggante seen kër seen jàkk seeni ay soxla yu dagan kenn du leen laaj ñu ngi croiser seeni bras di seetaan mais ñoo ñëpp laa wax ne daganatul ci ñoom ñu noppi parce que mënoo bàyyi sa réew muy dox ba dem ba mbëkk ci mur bi nga ne bokkuma ci très bien non il est temps lii xew nii xam nga fi mu nekk nii président Macky Sall mandaam des na dañuy toog di xoole ba mandat ba jeex ñuy compter les dégâts ñaata nit ñooy dee ci diggante bi il est temps que nit ñi ñu marquer une pause. ku nekk jël sa responsabilité. il faut que nit ñi jël seen responsabilité même sëriñ yi nañu waxante dëgg sëriñ yi nañu bàyyi maslaa bi ak ku fi yàlla teg yàlla moo fi teg ñépp mais yàlla waxul kenn nañu ànd ak nit ci lu dul dëgg su nit defee lu dul dëgg dañ ko war a artu mais ñoom tam nañu déglu peuple bi nañu déglu askan bi nañu déglu li nit ñi di ruumandaat ci néeg yi nañu wax ak askan wi xam li askan wi di jooy xam mettit yi fi am
soo jógee ci dëkk bi ngay dox ci dëkk bi duggal waxuma la bul soree duggal ci banlieue bi. bul génn Dakar bul génn Dakar. am na fi ay poches de pauvreté yoo xam ni soo fa demee da ngay ne mais xanaa ñii bokkuñu Sénégal su fekkente ne nag ñii tëral loi yi di tëral pexe yi maa ngi ñëw ji ci yoon bi di déglu benn rajo Tivaouane ñu ngi distribuer ñu ni ay saaku ceeb ñii ñaa nga fa depuis 5 heures du matin rang maa ngi dégg kenn di ne mais ñoom suñuy joxe affaire bi war nañ gaaw parce que war nañu sóoraale am na ay jigéen yu fi rang war nañ dem toggi war nañu sóoraale ay màgget yu fi nekk 5 heures du matin nga war fa nekk ñooñu xanaa ñoom seen xel du xalaat yooyu détail yooyu la ñu war a mun a toog réew mi dafa soxla changement en profondeur changement bi nag du changer ay nit ñi la ñu war a changer ci seen biir te loolu nit ku nekk d'abord yaa koy commencer sa bopp xam ne na ma meloon daaw du nii naa fexe fileeg déwén ma changer nga remettre en question mais am na ñu bëri ñoo xam ne ñi seen complaisance moo di toog di critiquer nit ñi mais ñoom du ñu def effort introspection bi ñu fi waxoon wax nañ ko fi ba tàyyi ku nekk na nga def introspection na nga xoolaat sa bopp na nga mais yooyu yëpp suñ ko xoolee nañu léegi nag nañ ñëw ci penc mi ñu xool suñu énumérer suñu ay valeur suñu échelle de valeur waroon nañu toll foo xam ni fii su fekkente ne dañuy fal député dañuy fal nit war nañu ñëw ci benn quartier dajale notable ya fa nekk dajale jeunes yi dajale femmes yi xool kan moo leen fi doy ci quartier bi nga xam ni moom sax du campagne ñu dem ba këram nee ko kaay yow dañu penc mi daf la soxla mais su fekkente ne soo amee benn sagaru 10 millions benn sagaru 15 millions mun a campagne këroo kër nga dugg fa joxe ay 1500 ay t-shirt ñu lay sifleel ba su woote bi nga pëtëmee ñu wooteel la fekk xamuloo A nii B benn te juboo gis nañu li fi xew yóbbu nañu assemblée nationale ay nit ñoo xam ni waruñu fa woon dem sunu der yàqu na ci àdduna bi yooyu yëpp dañ ko war a seet mais lii ma lay wax ni warul nekk procès d'intention ñu jiiñ diw non ñun ñëpp ñoo war a ku nekk jiiñ sa bopp d'abord balaa ngay wax keneen xoolal sa bopp est-ce que lii ngay wax xaw na niru li ngay def dëkk bi ni nga ko waxee ñu ñëpp xamante nañu mais ku nekk na xool boppam man samay faute xam naa ko samay erreur xam naa ko nangu naa ñëw ci penc bi ne lii ak nang suñ ma nee dañ lay jox nangam ma ne attanuma ko at yi ma toll suñ ma nee dañ lay dénk nangam su ma ko attanu damay ne attanuma ko loolu mooy yoon maa ngi lay sant bu baax cri de cœur la woon mais cri de vérité aussi il faut le dire un discours véridique merci beaucoup Amadou Tidiane Wane di sant di gërëm mbokku téléspectateurs yi di leen di daje àllarba ci beneen émission